lu waral nag di yeewu 4 heures du matin 5 heures du matin di fekk fii ñu liggéey du lenn du fans yi parce que supporter daa métti te féete tam dafa métti te tamit aussi lu ñu wax tout le temps rek yëg bëgg mu yëg moo koy fay ba tax na li war ñu def li lépp suñuy fans yi bokk nañu ak suñuy soppe te kon stade bi daf ñu jege kon bëgg naa saa yu suuf Pikine waaye ñëwee wala suñu soppe yi ñëw bu ñu ñibbi di reetaan waaw parce que tamit day dem ba benn moment effet bi nekkatul yow parce que tey fans yi ak supporters yi ñoo di gën a sonn boo daanoo duñu reer seen reer yi dañuy këpp xam nga bu tëddee duñ nelaw te saa su ne rek sooy dem bëri ji xalaatal lundi bi dafa am solo parce que lundi bi la coow li dañu war a xëy dem liggéey te buñ liggéey dañu war a firi waaw te ku xam ma seen xam ni séeréer ak joolaa la te ñaar ñu ma sekk ñëpp dañ nekk ñoo xam ne dañu bëri jom dañ nekk ay jàmbaar muy séeréer ak joolaa sama papa nekk séeréer sama yaay nekk joolaa ba tax na su may sëgg di bëree joolaa yëpp a nekk sama ginnaaw séeréer si may bàyyi xel te tamit aussi doo ko jox leen ndam seen xol sedd ak ñoom xam nga ay bañkat lañ rawatina nag Pikine bu ma juddoo yaroo fa màggee fa ñu yor esprit gagneur ñu nekk ay bañkat kon lu may wax tout le temps rek man ci jàmbaar rek laa mën a juddoo parce que Pikine moom su ma juddoo moom feneen fu du Pikine du baax man foofu rek laa mën a juddoo parce que jërët jàmbaar yi dox suma yaram di nuyu soppe yi di nuyu fans yi di nuyu sama mbokk séeréer joolaa yi di nuyu diaspora bi di nuyu àdduna bi yëpp nga xam ne lii lépp lu ko war rek mooy bëgg samay soppe kontaan fii moo tax ñi tàgg suñu nelaw ñu di liggéey jour si bu ñëwee tàgg seen biir toog seetaan ñu jox leen xam nga plaisir bu neex muy ndam incha allah di wax ñoom ñëpp ñu xaar suñu prochain combat rawatina waa Pikine waaw di nuyu suma rakk Ama Baldé di nuyu suma rakk Boy Niang di nuyu tamit leader yi fi nekk suma limee ñooñu rek lim naa ñëpp day wax dara nañ tàkk liggéey rek waaw roi bi fur dugaat Pikine incha allah ci gars yi tay si nga aay